mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di amati mbégte dalal leen ngir jox leen seen xibaar météo mbokk yi an poussière bi ñu leen doon yëgal bi leen ANACIM doon yëgal fan yi weesu tàmbale nañ kaa nemmeeku tey jii comme ni ñu leen ko waxee woon te poussière googu nag incha allah jàpp leen ni dina fi desandi fii ba daanaka ajuma waaye lii gën a danse moom fii ba alxamis muy suba dinañ ko nemmeeku ci réew mi ànd ak tamit incha allah wala boog bu ñu demee ba ci samedi donc gaaw ci weekend bi dinañu tàmbalee gis ni incha allah poussière boobu noonu dina wàññeeku nànk-nànk ba tax sax nag incha allah visibilité yi nar a yokk bu baax ci réew mi donc lii moo gën a fës ci ñeen indil mbokk yi dañuy yem fii rek weex animation satellite bi ngeen gis ni bu guddi gi jotee tamit dinañu nemmeeku ginnaaw poussière boobu noonu fi nar a nekk ay niir yoo xam ni dinañu nekk ci réew mi niir yoo xam ne dinañ jugee ci géej nar a doxantu si ànd nag ngelaw goo xam ne dina jugee penk ngelaw googu nar a indi poussière bi wala boog gën koo yokku sax laay wax ndax nekk na fi ba noppi te poussière googu noonu nag dina tax niir yooyu noonu du ngeen a gis bu baax ci diggante guddib tey jàpp ëllëg te ca noonu bu ñu yemee ci guddib tey ba léegi da ngeen gis ni température yi dinañu desee kawe ba léegi boo leen xoolee température bi gën a kawe ci guddi gi 20 degré ak benn lay doon mooy minimal bi gën a kawe te fële ca Bakel lañ ko nar a nemmeekoo te bu dul loolu di ngeen gis ni ci digg réew mi nag ay température 20 degré dinañ ko fa nemmeeku comme boori Diourbel Linguère ba sax boori Mbour waaye tamit 10 degré ak juróom-ñett dinañ ko am ca Fatick Kaffrine Thiès ak Louga nar a am ku ci nekk 10 degré ak juróom-ñaar ca Ndakaaru température minimale bu 10 degré ak juróom-ñeent dañ fay xaarandi incha allah ci guddib tey ji mu nar kaa tolloog lekk Saint-Louis ak i Podor ca bët Saloum nag ca Casamance température yi dinañu wàcc bu baax wala boog dinañu wëy ba di desee kawe ba léegi ndax 10 degré ak juróom-ñett la ñuy yaakaar am incha allah ca Ziguinchor 10 degré ak juróom-ñaar ca Sédhiou Kolda di wéy di jël raw gàddu gi ak 10 degré ak juróom benn température bi gën a néew bu ñu yaakaar am incha allah ci guddi gi te foofu lañ ko nar a nemmeekoo boo leen xoolee tamit ngelaw gi ba léegi day wéy di jugee penk wala boog sax xaw a laalaale tuuti bët gànnaar indi poussière bi nga xam ne dina fi yokku desandi fi ba incha allah ëllëg te ca noonu nag ëllëg ci digg bëccëg température yi ëllëg yi incha allah dinañu gis ni ba léegi xaw nañoo desee kawe tuuti lu dul Kaffrine mi nga xam ni moo nar a am 30 degré ak juróom lii des ci réew mi ay température yu narul te àgg ci 30 degré ak juróom yooyu dañ nar a nemmeeku Kolda moom dina am 30 degré ak ñeent ca penk réew mi jàpp boori bët gànnaar ay température 30 degré ak ñaar dinañ ko fa nemmeeku ba sax 30 degré ak benn comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi 30 degré ak ñaar ba ñett ci digg réew mi lii di soo nag température yi duñu weesu 30 degré ak benn te Thiès a nar a am lu tolloog loolu Ndakaaru ak Mbuur nar a am ku ci nekk 30 degré comme maximal ëllëg incha allah ci digg bëccëg bët Saalum tamit température 30 degré ak ñett dinañ ko ñemeeku ca Ziguinchor ak Kédougou 30 degré ak benn mooy température bi nar a gën a kawe diggante Sédhiou ak Kolda ëllëg ci digg bëccëg ànd ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dinañu am ay niir waaye li ci nar a gën a fës mooy poussière bi nga xam ne dina fi desandi ànd ak ngelaw gi nga xam ne dina jege penk indaale poussière googu noonu te dafa nar a am doole sax nag tuuti mooy waral poussière bi gën fee bari incha allah ëllëg bisub alxamis ci daanaka réew mi yëpp donc mbokk yi jàppale ni poussière googu noonu dina fi desandi fii ba ëllëg alxamis waaye sax mën nañu wax ba ajuma ndax bu ñu demee ci gaawal poussière bi dina tàmbalee wàññeeku nànk-nànk bu ñu yaakaar sax ni incha allah fi léegi weekend bi dina wàññeeku bu baax a baax ba war a mën a dem waaye tamit dinañu nemmeeku waale tamit péex goo xam ni guddi jàpp fajar lañ koy nemmeeku ci réew mi ndax boo leen xoolee température yi wàcc nañ bu baax ci lii ëpp ci réew mi waaye même ba ci digg bëccëg donte poussière baa ngi fi dinañu gis ni tàngoor gi xaw naa yemamaay tuuti ci lii ëpp ci réew mi lii nag moo newoon xibaar yi ngeen bëggoon a baaxee tey mbokk yi dañ leen di ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis ni di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam